أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر. bés bu màgg la ñu di ko defee ci bërëb bu màgg rawatina bërëb bii ñu nekk nga xam ne mooy kër sëñ Mor Mbaaxe Gaye ci Touba kër gii la fi am. maanaam sëñ Mor Mbaaxe nekk kenn ci ñi sëñ Touba doon yar doon defar ba noppi ci ñoom ba gis ne defaru nañ mën nañoo defaree mu yebal ko Jolof ci ay mbokkam mu nekk ci biir ay mbokkam di dund lislaam di dund ak taalibe di liggéey di yare di jàng di jàngale nekk ci noonu ba ànd ak sëñ Touba ba sëriñ bi bàyyi ko fi mu topp njabootu sëriñ bi di ko def na mu ko doon defalee sëñ Touba ba moo indi lii tey. mu nekkoon nag koo xam ne nii ku am ak taalube la ku jullite la waaye ku rëy ak taalube la ku am pësteef koo xam ne lislaam jaral na ko lu ne sëñ Touba jaral na ko lu ne moom kër gii kii nii toog nii tey mooy ab xalifaam di sëtam bi njëkk nekk xalifaam waaye loolu lépp li ko waral mooy bis bii solos bis bii nga wax bés bii dafa nekk bés bu màgg màgg ci lislaam sax maanaam tey te yaakaar naa jamono dana ñëw ban boole ko ci bisi lislaam yi gën a màgg nga xam ne jullit yëpp koy xam ndax dara da koo wuutale wut ak bis yooyu lépp bis la sababoon bis yooyu moo sabab bis yi mooy i'laahu kalimatillahi ak li xeeqal xaqa wa yubtilal baatila li dong moo nekkoon sababu bés bi mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ Touba amee ndam te ndamul sëñ Touba loola garda joowu ko mooy jëlu ko moom kepp da koo bokk ak am réewam da koo bokk ak jullit yëpp mooy bis bii la amee li ñuy wax autorisation ci yonent bi ak ci yàlla ngir dem liggéey boo xam da caa wékkoon lu bare maanaam sëñ Touba tukki géej gi muy juróom-ñaari at yi Gabon da cee wékkoon aajo yu bare ci àddunaam ndax daf ne woon moom bëgg naa dem ba nekk jaamu yàlla ba mu leer ndax ñun ñëpp dañ naan jaamu yàlla rek waaye ndax jaamu yàlla bi yàlla tuddee jaamu yàlla ndax moom grade boobu la bëggoon a wuti. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ko yàlla gën a yëkkatee jaamu yàlla ko tuddee mooy subhaana alladi asra bi abdihi ba mu ko rañaane di ko yéegi foofu abdu la ko fa tuddee waaye ba mu demee ba sidratul muntaha it abdu la ko fa tuddee mooy fa awha ila abdihi ma awha kon grade bu mel noonu la sëñ Touba bëggoon loolu taxoon mu bëgg ne dafa bëgg a dem ba nekk jaamu yàlla dëgg waaye dafa bëgg a nekk it xaadimu rasul mooy liggéeyal yonent bi liggéey boo xam ne nii bu rëy lay doon bu mag a mag bu ko kenn mës a defal looloo tax mu bokkoon ci waaye ñetteel bi it ci sabab yi ko taxoon a def tukki bi tam am ko mooy gisoon na aw askanam gis aw xeetam gërëm leen lool ci li ñuy dund ci crise valeur ñàkk diine ak noteelu tubaab bi ak noteelu buuru ceddo yi mu am ñëwante xettali leen te loolu li koy mën a xettali du nekk fii di jàngale ndax da nga leen di tiim looloo taxoon mu bëggoon a nekk jaamu yàlla ba am garaat bu réeree tiim ak aw xeetam xettali leen loolu moo tax sëñ Moussa Ka tënkal nañu ko ci bayit boo xam ne def naan sababu xaybati anna allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fii dawme mooy bene mooy sababu sama tukki bi cause bi mooy ñett yi la mooy benn bi mooy yàlla dafa bëgg ma am fa moom daraja ju mag a mag te mooy ju ñuy liggéey la ñaareel ba mooy ma nekk kuy liggéeyal yonte bi foofa ca daawame liggéey bu mag ñetteel bi mooy ma sauver ramm sama xeet yi sama nation bi loolu nag bokk na ci waaye bokk na ci lu ay yonente daan def ak nit ñu baax ñi di def mooy gàddaay dëxañoon na ko naa gàddaay googu bokkoon na ci yéene yi mooy naa gàddaay génn sama réew dem feneen ndax yonente yi daan nañ ko def nit ñu baax ñi daan nañ ko def loolu dëxañoon na ko ci tukki bi moo tax mu def ko mooy am na benn bayit boo xam ni sëñ Saalix daanaka wax sëñ Saalix Mbàkke mu ne bii daanaka mooy doy na daf ne bi'tu wa jahadtu wa ubtu ghanima wa saaliman mulaziman maghanima mu ne ñett yi sëñ Touba dëxëñ na ci ñeent yi nga xam ni daanaka mu ëpp ci mbiram mu ne bi'tu damaa jaayanteeg yonente bi jahadtu jihaad dem ba dellu si dem gàddaay ñëwaat ghanima nekk ku indi am koom mu réeréy waaye mulaziman wa saalima mucc boole ci waaye mulaziman maghanima takkoo nag maghanim mooy ay koom yu dul jeex loolu nee na bayit bi boo koy xool daanaka mooy sëñ Touba sëñ Saalix daanaka wax waaye ñetti daraja yooyu ak gàddaay dem ni ko yonent yi daan defee wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiran
kasiran wa saatan boo bokk na ci. waaye nag li ñuy wax jihaad dafa bëri façon. jihaad boo ko jëlee dafa bëri ay façon waaye bokk na ci bi mu sancee dëkk bii di Touba ca Matlabul Fawzayni da caa waxoon dama am yéene gàddaay nu mu ko waxee sax surtout muhaajiran lima la dayka maa ngi gàddaay ngir li nekk fi yow. kon gàddaay googu da koo mës a yéene te gàddaay mooy génn ci ay mbokkam ak fi ñu ko xamee dem feneen. yii nii juróomi mbir yi boo ko boolee mooy daanaka mooy sababu baatini ak bu fekkee am na juróom benneel mooy bokk ci ña dar yonent bi nga xam ne fu mu nekk ñoo ko dara te mu nekk grade boo xam ne nii bu jafee am la ndax moom dafa dugg xalwatu yonent bi feeñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko sëñ Bachir moo ñu ko nettali ci téereem boobu nee na bu ko xoolee dina gis yonent bi waaye am na benn kiiraay bu woyof bu dox diggam ak yonent bi waaye bu yëkkati woon loxoom du ko mën a laal. gis googu mu ko gis nag dafa yokk cofeelam ci yonent bi teree koo nelaw ba mu bëgg ba bokk ci ñi wër yonent bi fekk yonent boobu ma nga ànd ak ña defoon badar ña demoon badar muy malaaka ya di sahaaba ya ak jibrilu mu ne ci ñii la bëgg a bokk. yonent bi ne ko loolu moom mënut a nekk mu insisté ba yonent bi ne ko loolu de njëg lay laaj njëg goo xam ne nii gu méttee danañ la nattu boo xam du doon nattub wàlliyu waaye nattub yonent lay doon nattub ulul azmi juróomi yonente yi natt yooyu te muñ gu mel noonu boo ko amul doo ko muñ te boo ci rocci ko waxuma la da ngay perte rek waaye dama lay alak boole ci. mu ne ko mën naa ko su fekkee ruug gi attan na ko loolu nag da ko ci dëxëjoon ci tukki géej gi nga xam ne loolu moom it loolu it am na ko ci. am na ci juróom yee ak juróom bii muy juróom benn kon juróom benn yii ci sëñ Touba am ak yeneen yu mu ci wax am nee na foofu ci laa demee ba yàlla jox ma mbóotum alquran malaka ni nuural lisaani wal kitaab azmaana xidmati ca jamono ya ma nekkee di liggéey ca ahlu kitaab boobu la ma yàlla jox leeru alquran ak leeru langue arab laqantani yaa malikil alfaza fa la ma yàlla saxee maana baati alquran yi ak maanaa yi ak yëpp fa la ma joxee ñetti wirdul xaadir yi ni mu ko joxe woon ña ko moomoon bu njëkk nga xam ne wirde yi jëlee woon na ko ci ay nit avant muy dem ndax sëñ Touba ba muy dem ak fu nekk dugg na fa waaye amut satisfaction mar ak préparation yi nekk ci moom ci bëgg yàlla ak yonent bi fu mu dem la fa nekk doo ko doon ko dafa mel ni ku mar wu rëy dem ci teen ak i deq yoo xam bu naanee day jeex waaye nag ba mu agsee ci géej gu mag nag mooy yonent bi foofa la na wax nag walbatiku naa nag tey samay mbir yëpp jaayante ak yonent bi foofa ca géej ga fa la ko yàlla joxaate ñetti wirdu yëpp muy wirdul tijaaniya qaadiriya chaziliya nam ko joxee ñële mu am ci sañ-sañ am ci lañ ci amaatoon kon foofa la ko amee ci liggéey bi ba mu demee ba liggéey bi sell ba màgg kon juróom benn yee moo xoon ak yii ak alquran boo ko booree yëpp ci wax moo tax xaadimu rasul mu nekk xaadimu rasul bu dul ko nag loolu day nekk wenn wàllu yu comme wàllu yu rek li ko def xaadimu rasul mu nekk fu kenn nekkut mooy tukki géej gii te loolu yemut ci boppam wax naa ne dëxëñoon na ci mbindeef yi waxuma la mbindeef yi ndax ba mu demee ba tukki bay jeex dafa ñaan boroomam ne ko ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamiil xalqi niiraana tukki bi na nekk suñu texe wal takfina yawma jamiil bu ñu demee ba ëllëg nga fegal ñu sawara bi muy ñibbi si it bokk na ci lim ñaan bokk na ci li mu ñaan waj'al masiriya za jawfal fara lil wara lil mithlal maharini sama tukki bii nanga ko ndeer mu doon fajug aajo jawfal fara nag li ñu wax naan yonent bi nee na as-saydu fii jawfil fara loolu mooy lépp lu ñuy rëbb jawful fara moo ci gën a rëy boo ko amee sa aajo faju na maanaam xeetu waxu littéraire la looloo tax mu ñaanal ci jullit yëpp waaye noonu la ci ñaanalee jullit yi fa bashir zawil islami bi aajilan wa kun muniiran bi al islaama anta muniiru kon yooyu yëpp da ko cee dëxañoon léegi nag bi sëñ bi di dund loolu ba ñibbisi nattu bi jeexut ñu jëlee ko fi mu def benn récréation mooy 1902 la ñëw 1903 mu nekk fi 1904 dañ ko yóbbuwaat 1900 dañ ko yóbbuwaat Mauritanie mu nekk fa juróomi at am fa lu ne ba tey bi mu ñibbisiwaatee it ñu yóbbu ko ci yéen Jolof mu am fa ñeenti at juróomi at yóbbu ko njaareem ba mu nekkee njaareem nag ci 1921 mu yëg ne tukki bi natt yi jeex na léegi fay gi rek mooy ñëw muy ama Massachine 1340 ci la ne léegi nag suñ borom xamal na ma ne nattu yëpp jeex na léegi fay rek moo des ak neexal bi moo tax loolu ñu di ko tuddee safarul xuruuji ak safarul xaraaji safarul xuruuji mooy ba mu génnee Mbàkke Baari Jolof jëm ci géej gi safarul xaraaji mooy bi natt yu génnee ba mu am
koomam mi booba nag la ko li ko yàlla may yéem goo xam ne ni moom ci boppam da koo jaaxal ndax lam doon mébét lépp am na ko ba am leneen lu mu foogut ba di ko tuddee mawaahib laa tatanaha may yu dul jeex yooyu nag la ne amut lu muy sante yàlla mun xeeb na ci boppam sëñ Tuubaa santaane wu dara lu dul kaay leen santale ma yàlla may yooyu nag la ne ñëpp xaj nañ ci yéen jullit yëpp maa ngi leen di woo ngeen santale ma ci yàlla loolu ma ngi nekk 1921 la ko wootee kon li commencé 1895 ba 1921 natt yu kese la muy nekk fanweeri at ak ñett yoo xam ne ma ngi ci loxoy tubaab yi waxu leen fii la waxu leen faa la ñu yor ko ba kii ko ba mu desee nag juróom-benni at yi ci la yëg ne natt bi jeex na safar bu ñëw xéewal yi day yokk moo tax mu ne rabaaxiya fii ixdaami xayril wara bada wa fii kulli shahrin zaydu ribhi wa fii safar weer wu nekk samay bénéfice day yokku rawatina ci safar kon loolu mooy li nga xam ni moom la yëg moo tax ay xasidam yu mujj yëpp ay sant la xasida yi sëñ bi yu mujj yëpp da nga ciy fekk ay sant rek yàlla ngir li ko yàlla defal loolu la nag la ñu yéene ne nañ ñëw bokkale ko ci kon kuy sant imaamul Ghazali nee na sant ñetti xaal la mooy xaal la ak wax ak jëfe ci cër mooy da ngay am melokaanu kuy sant waaye da nga koy wax ci say làmmiñ waaye da nga koy jëfe ci say cër mooy bisu sabu bisu tey bi kon ñu ngi ciy ndokkeel jullit yëpp bisu ndokkeel la gépp kilifa tey war nañoo dem ndokkeel ko rawatina kilifa ak murit ci ndamul lislaam yi ak woote sëñ Tuubaa bi fii ci kër sëñ Mor Mbaaxe nga xam ne kenn la ci ñi àndoon ak sëñ ba ca liggéey ba ca ba muy metti fekk ko ca gànnaar fekk ko ca Jurbel fekk ko Jolof fu ne mu fekk ko fa sëñ Tuubaa ràññi ko woon lool naw ko lool nawloo ko lool def ko ci taalibeem yu mag yi mu jébbalu njëkk sëñ bi di dem ci géej gi moom lañ nekk ci këram nii tey nga xam ne lépp lu waay di wut boo ko fi wutee mën koo am ndax dara wutale ko moom mag ñi daroon sëñ Tuubaa ñoo nekkoon ay nawlem luñ daan wax lay wax luñ daan def lay def ay njabootam yëpp ñoom la leen tuddee kon ñooñu lañ war a ndokkeel tey muy njabootu sëñ Tuubaa googu ñooñu sëñ Mbàkke bu sa naan ba cin lay nekk ca taal ba di bax lañ nekkoon ca liggéey ba bokku ñoo ñi nga xam ne nii ca muritug njaareem nga donte googa baax na waaye ñoom murit gu njëkk ga la nga xam ne boobu sëñ Tuubaa dafa am jot tarbiya leen yar leen defar leen ba niñ bëgg a mel ñu mel ko mu yebal leen moom lañ nekk ci këram tey fii jàng fi alquran ju bëri jàng fi xasida ndokkeel fi teraanga ju ne ñëw fi tariixa yëpp ñëw fi ziyaara si kon mbokk foog naa loolu moo nekkoon sababu bis bi ñu jox sëriñ bi rek xam naa mu ñaanal ñu sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala gannaaw moom li leen fi indi lu baax rek la lu baax rek ngeen fi jëlee seede saa ngi nii yéen a ngi jógee Guédiawaye FM ñi ngi jógee Ourossogui ki mooy maire Ourossogui xam nga kon li ngeen fi wut la fi ñëpp wut xablal bari yooyu nag ñeent fukki yeeg benn yi sëñ Tuubaa seexal doo dem ci géej gi jël borom bés bi bokk borom kër gi ci la bokk kon nag yéen ñëw feeñal liggéeyab sëriñ Tuubaa ci góor yàlla moo leen tax a jóg yàlla na leen yàlla feeñal yéen it ci mboolem ñi nga xam ne dañoo yor yi di ci liggéey yàlla na leen yàlla feeñalu saayir ak gu baatin te sàmm leen aar leen bi jaay séytalu jóot ndax gan ñi toog jógee fu sori ak tàngoor wi loolu moo tax waaye noo ngi leen sant gën bi ñaan yàlla bu defal xew ak sutura ak salaamaaleykum wa rahmatullah